sax mais sama yaay li ma def moo gën a moo gën a bon daf ma ne ma bul dem dama bëggoon dem plage ak ànd ak sama tonton yeeg mag mu ne ma bul dem ma ne ko lu tax du ma dem mu ne ma parce que da nga mën dox du lundi au vendredi sa tànk mi ngi si mbedd bi parce que bien vrai que nag dama doon li waraloon loolu mooy que dama doon jàngi tous les jours donc journée continue laa doon def école su ma wàccee au lieu que may ñibbi dama daan continuer enchaîner dem entraînement soog a ñibbi donc loolu moo nekkoon sama problème lundi au vendredi des fois week-end yi aussi ma am match dem basket yi so loolu moo taxoon sama yaay doon wax ne du ma toog ci kër gi wala genre affaire yooyu mais pas question ko ne dama mënoon dox you know what I'm saying anyway long story short mu ne ma bul dem ma wax mu ne ma doo dem mu ne ma tay si tànk lay toog ci kër gi ñeneen ñi nga xamante ne duñ dem ñooy dem ok alright man daal gars yi añ ba pare ne dañuy dem plage sama yaay ne dem sieste su ma xaar ba saa waay dem sieste gars yi di dem ma ànd ak ñoom man daal dem ba ñëw nag dem jàppi seen nekk pour man maa si nekk peut-être li ma dem yëpp nag sama xel dalul de maa ngi tiit parce que xam naa ne su ma yegsee mu créé ma tëggal ma xaas ba ma ñibbi si yow si gàlle bi sama yaay di ma xaar non dem nga ba ñëw bul dem nga dem pare nga jëlee say bagage rojal yëpp nga génn sama kër parce que comme que yow déggaloo ma maa la jur déggaloo ma su ma la waxee doo def bul dem nga ne da ngay dem comme que mënuloo ma daal jëlee say bagage nga génn sama kër sama yaay ma defa ne day foo sama yaay dëggal xam naa ne daf ma doon tiitoo rek nag dóoru ma def laay saa waay ma tiit xam nga tàppet laa nekk ma tiit commencé bënn samay bët di jooy ay ma baalu ma la dara wax sama yaay toog ci buntu kër gi ne ma gaara roñal sa bagage yëpp dina ma jëlee yére yëpp te ba pare tegal na si yére yi nga xamante ne maa ko jënd teg ko fi yére demul yi ma jënd sama xaalis la jar mu génn kër gi yow ma gàddu samay mbuus yow di la ko jooy yi jooy di baalu ak ay baal ma affaire yooyu commencé bënn samay jooy mu yërëm ma ne ma waa baax na di ko defati dootuma ko defati non maa ngi fi sukaloon nga ma maa ngi fi sama sukaloon